waaw bu ko defee rek di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi nga xam ne moom mooy borom jàmm yàlla defal ñëpp jàmm tey rek di bëgg a waxtaan ak ci yéen ci li nga xam ne moom moo gàllankoor nouvel ordre mondial bi ñuy wax nii li leen gàllankoor au niveau du Sénégal ba nga xam ne pexe yi ñu bëgg ba léegi mënuñoo fexe ba jot ci. c'est vrai que Sénégal réew mu ndaw la mais bu ngeen defee tuuti seetlu rek di ngeen gis ne Sénégal lu muy ndaw président américain yu bari ñëw nañ fa. Bill Clinton ñëw na fa George Bush ñëw na fa Barack Obama ñëw na fa même ba ci jabaru George Bush ñëw na fa te ci nguuru Macky Sall di ngeen gis ne kilifa réew yu bari ñëw nañ fa. bu Allemagne ñëw na bu Chine ñëw na bu Turquie ñëw na bu France ñëw na ñu bari yu ñëw Sénégal ci réew mu ndaw moo xam ne économiquement posé wul lu bari lan moo tax il faut que ngeen comprendre loolu parce que Sénégal dafa nekk réew boo xam ne dafa am benn particularité te ñoom xam nañ ne particularité boobu nekk Sénégal dafa nekk loo xam ne lu jafe la pour dindi ko te loolu daf leen gàllankoor ci lu bare ci seen i pexe te particularité boobu moom mooy tarixa yi nga xam ne ñu ngi Sénégal ndax tarixa yi nga xam ne ñu ngi Sénégal il faut ñu waxaat nit ñi lan moo andi tarixa yi ak tarixa yi lan mooy seen rôle ndax képp koo xam ne xam nga tarixa yi seen rôle di nga fexe sa kéemtulaay kàttan ba lépp loo xam ne day dooleel tarixa rek nga def ko. lu tax ma wax loolu mooy Sénégal diine bi li ko téye Sénégal ndëgg nii ba Sénégal tey ñu naan ay 95% de musulmans ñëpp xam nañ ko ndax tarixa yi la ndax ba nga xamee ne tubaab bi ñëw na bëgg a jaxase diine bi bëgg a yàq diine bi bëgg a samp fu nekk ay église pour christianiser Sénégal yépp wax dëgg yàlla njiitu tarixa yi dafa am liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko te muy ñoom El Hadj Omar Tall muy ñoom Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba muy ñoom Hadj Malick Sy muy ñoom Baye Niass muy ñoom Cheikh Ibrahima c'est-à-dire bari nañu mënuñoo lim ñëpp mais ñooñu noonu ñoo liggéey bu am solo ba tax diine bi toll fi mu toll. kon nit ñi nga xam ne dañuy am ay xel ñaar ci tarixa yi bu yeboo ñu xam ne bu du woon tarixa yi làmbaay ñaaw ndax gis ngeen état bu fekkee ne état moo yor décision ba ci li jëm ci diine bi bu dee état moo koy décider rek kon musiba am na ndax état li ko tënk dafa bari. état ay convention lañ koy tënk état banque mondiale da koy tënk état FMI da koy tënk état Nations Unies da koy tënk état ñi bon ñi nga xam ne ñoo yor lobby yi te am doole am influence am pouvoir am xaalis dañuy sax tënk état ba di voteloo état ay loi yoo xam ne méngoowul ak li nga xam ne mooy gëm-gëmam. kon bu fekkee ni état rek moo yor décision rek ci réew rek mooy musiba am na ndax loolu moo dal réewu européens yi bu ngeen xoolee comme réew mel ni France te loolu moo leen dal ndax bu ñu jël ay décision comme lu ci mel ni ay mariage góor wala jigéen du ñu sax laaj église bi lan moo ciy seen avis loolu ñoom politiciens yi ñoo koy waxtaan ñoom bu ñu ko décider daal di koy appliquer. kon ngeen gis ne rempart boobu nga xam ne tarixa yi constitué nañ ko ba nga xam ne état même bu ñu ko tënkee mënuñoo tënk tarixa yi loolu dafa nekk benn chance boo xam ne ñun Sénégal dañ cee war a sant yàlla ba pare dañ cee war a fexe ba nu mu gën a dëgëree. léegi nag dafa am loo xam ne loolu kenn weddiwu ko kenn werantewu ko ndax ba ci diine bi nga xam ne moom la ñu nekk te gëm ko amul diine laa lay wax ni amul diine muy l'islam muy diine yahudi yi muy christianisme boo xam ne amul ci ay yàqkat ci biir. fépp foo dem ci àdduna bi rek mouvement boo gis am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir mais yàq moo leen tax a jóg mais ñooñu taxuñu mouvement bi bon. ñi nekk ci diine bi di yàq diine l'islam taxuñu l'islam bon ñi nekk ci diine christianisme di ko yàq taxuñu diine christianisme bon ñi nekk ci beneen diine moo di xam diine yahudi yi ko yàq taxuñu diine boobu bon. kon ngeen gis ne tarixa yi tamit am na ñu nekk ci biir ñoo xam ne aussi ñu ngi ootewoo naan ñoom ci tarixa yooyu lañu bokk waaye di def loo xam ne méngoowul ak charte ak principe yi nga xam ne fondateurs yi bàyyiwuñ ko fi mais ñooñu taxuñu tarixa bi bon. kon ñooñu mën nañu critiquer seeni action waaye nañu éviter di tomber dans l'amalgame di critiquer tarixa yi ndax tarixa yi bu ñu xoolee impact bi nga xam ne am nañ ko impact bu positif kese la ñu am Sénégal amuñ ci impact bu négatif. kon loolu Sénégalais yi il faut que ñu bàyyi ci xel xam ne ñun dañoo war a dooleel suñuy tarixa dañoo war a dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy les xalifs généraux bu ñuy wax ci ñoom nañuy wax ci ñoom ci ay wax yoo xam ne wax dëgg yàlla ay wax yu am solo ay wax yoo xam ne c'est des phrases constructives yoo xam ne amal na jeunesse bi njariñ amal na Sénégalais yi njariñ ndax ñun loolu mooy suñu rempart. ndax gis ngeen loolu bis bu ñu ko ñàkkee wala ñun ñu affaiblir ko loolu mooy ñun suñu société yàqu na ndax gis ngeen tubaab dafa am nu muy xalaatee ñoom dañ naan peuple boo ko bëggee dominer rek jaaral ci culture am ndax culture ñu bari yaakaar ni culture dafa nekk loo xam ne rek plus côté folklorique bi la déedéet culture dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci identité doomu aadama
ndax culture boobu bis boo ko yàqee bis boo ko détruire rek mooy détruire nga nation boobu te ñoom ci foofu la ñuy jéem a jaar loolu moo tax ñun ñu war a def très attention ci li nga xam ne moom mooy suñu culture gis ngeen noir amee nu esclave yi à l'époque bañ leen jàppee yóbbu leen États-Unis li ñu njëkk a def mooy lan mooy changer seen i tur ak seen i sant ndax ñoom xam nañ ne nit ki ne boo ko bëggee détruire rek attaque ko ci culture am ndax tur beeg sant bi boo ko dindee dootul xam fu mu féetee ndax tey wax dëgg yàlla bu fekkoon ne américains yi nekk Sénégal tey nekk ay multimilliardaires tey ñoom LeBron James ak ñeneen ak ñeneen bu fekkoon ne Diop lañu sant wala Ndiaye wala Sy wala Sall kon ñoom dinañ xam fu ñu bokk kon xëy na tey LeBron James bu santoon Diop dina xam ne man Sénégal laa bokk kon xaaral ma dem Sénégal jéem a investir def ay centre de formation jàppale leen ndax sama réew la loolu lañ doon bañ moo taxoon ñu changer seen i tur ak seen i sant kon ngeen gis ne aspect culturel bi dafa nekk benn aspect boo xam ne c'est pas négligeable te war nañu def très attention ci aspect boobu bañ ko yàq suñu culture ndax ñun bu ngeen xoolee tey man sama génération à l'époque lu ñu doon seetaan mooy ay Beverly Hills ay Melrose Place ay Santa Barbara te à l'époque loolu dafa nekkoon loo xam ne mais culturellement on était atteint culturellement ndax da nga doon génn ci mbedd bi di jàppee sa bopp benn Dylan di jàppee sa bopp benn Brandon xam nga donc di jàppee sa bopp benn bon gel yi aussi Marimar xam nga donc vraiment influencé yu ba nga xam ne li Bob Marley doon wax emancipate yourself from mental slavery dafa am loo xam ne pour ñu mën a émanciper wu loolu noonu dimbali wu ñu daf ñoo gën a dugal moo tax suñu ancien président yi wax dëgg yàlla ci côté boobu noonu dañ ci am benn responsabilité bu mag ndax amoon nañu benn jeunesse boo xam ne mënoon nañ leen yar leen sur le plan culturel ba nga xam ne dañuy nekk ay patriotes gëm seen réew te affaire uñ jóblaan duñ ci wax dara mais malheureusement ñoom xëy na xalaatuñ ko woon wala xëy na dafa dépassé woon seen i compétences mais en tout cas ñoom defuñu ko woon loolu moo tax génération bu bari malheureusement dañ leen sacrifié ñii ñu gëm loo leen ne ay américains ngeen ñii ay italiens lañu dem ba koy bàqoo loolu c'est extrêmement grave parce que ñun ay africains lañ et dañu war a fier d'être des africains parce que dañoo am ay valeurs yoo xam ne Afrique da am waaw donc vraiment di waxtaan ak yéen rek pour ñu bàyyi xel ci lii nga xam ne moom mooy mbirum tarixa yi ñu jàpp ci bu dëgër vraiment suñu xalif yi nekk fii ñu ñaanal leen gudd fan ak wér te xam ne tarixa yi moom moo téye li nga xam ne ñun moom la ñu gëm li nga xam ne moo ñu gënal pétrole moo ñu gënal or moo ñu gënal diamant moo ñu gënal lépp loo gis te ñu gëm ko te bu dul woon tarixa yi mu ñaaw kon yàlla ci ñoom la ko jaarale pour que loolu noonu ñun ñu mën ko sàmm kon ñun tey génération bi nga xam ne ñoo nekk fi tey ñun dañoo am benn devoir moral dañoo am benn devoir boo xam ne dañoo war a fexe ba tarixa yi ñu jëmmal leen gën leen may doole parce que ñoom ñooy rempart bi nga xam ne ñoom ñoo tax ba yu bari mënuñu koo def Sénégal ndax ñi nga xam ne ñoo nekk di fexeel Sénégal ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax nouvel ordre mondial bi ñu ngi xool sax fan la ñuy jaay tarixa yi ba am leen ndax xam nañ ne ñoom blocage bi nga xam ne moo leen téye du Macky Sall du premier ministre du keneen ak keneen du état téyewu leen ndax ñoom li ñu tënkee état yomb na mais li leen téye mooy tarixa yi kon bis bu ñu xoolee nag ba suñu tarixa yi nax saay bu boobaa nañ am société boo xam ne wax dëgg yàlla du nekk loo xam ne moom moo ñu gënal te du nekk aussi loo xam ne mooy gënal suñuy doom kon nag loolu laa ne woon rek naa ci waxtaan ak yéen pour que sénégalais yi moo xam xale moo xam mag képp koo xam ne wax dëgg yàlla yaa ngi wax ci wàllum tarixa yaa ngi wax ci wàllum kilifa diine yi xoolal ñi nga xam ne ñoo ci baax di def lu baax nga wax ci ñoom keneen nag bu defee leneen nga màndu ci xam ne yàlla moom mooy atte te képp ci ñun di nga jàkkaarloog sa borom te boobaa di nga rendre compte di leen gërëm di leen ziar di leen wax ba beneen yoon incha allah jërëjëf. gis ngeen ko itam naxi gouvernement bii fi nekk tey wane nañ ko ci loolu Sénégal bu ñu ko séddalee téeméeri cër juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp ay wolof la ñuy wax en tout cas juróom-ñeent fukki ñeeg juróom yëpp dégguñu ay tubaab kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne bii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxal na yi nga xam ne moom la ñuy wax bu dégg bëccëg su ngeen ko déggee ci rajo bi ku mën a noxoon ñetti baat ci tubaab bu lakkee ci rajo bi ngeen daal di xeeb seen bopp ne man baa doolu laa jànguma daal di tiit defe ne li ñuy wax am na maana te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fabi yet dégg nga loolu bu fekkee bëgg la ñoo yor da ngeen di xam ne réew moo xam ne mii dañu ko not lu yàgg nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk ndaxte bu dul woon loolu da ngeen gis ni mu juunoo tey ay nit ñi ñun ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñu ne fa ñukk wolof ya di wax làmmiñ woo xam ne ku ci nekk dañ koy nax-naxal dégg nga fi mu nekk tey bu Sénégal tasee ak Gambie ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg dégg nga waa Sénégal ay wolof la ñuy wax te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dama ne kenn ci mën ko ne dégg nga dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais ci dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français kon nag ngeen xam ne léegi nun turóoñu tubaab yi lañu fi mu nekk
loolu mooy xel yu ràgg bu ñu demee ba ca kanam bu ngeen geesoo seen ginnaaw bu ñu suñu parti bi nekkee delluwaat di tàggat seenum xel di leen yee bu ñu doxee tuuti bu ngeen geesoo da ngeen gis loolu ni mu juunoo tey ndaxte xeeb sa bopp da ngay xeeb sa bopp ba lu laal ci yow nga xeeb ko fi mu nekk xeeb ngeen kàllaamu nit ku ñuul defe ngeen ne làmmiñu tubaab a tiim làmmiñu nit ku ñuul defe ngeen ne làmmiñu nit ku ñuul daanaka du dara te làmmiñu nit ku ñuul bu ñu doon topp cosaanam sax moo gën a yàgg làmmiñu tubaab fop dégg nga te loo mën a wax ci tubaab mën nga koo wax ci nit ku ñuul boo noppee làmmiñu nit ku ñuul boo noppee xeeb sa bopp dégg nga te itam mënu leen a yor réew mi mukk yorin wu rafet te yoruñu ko ci làmmiñu nit ku ñuul loolu na ngeen ci dañ kumpa ku leen ne mën naa yor réew mi ci làmmiñu tubaab yemale nit ñi waxul dëgg ndaxte yéen a ngi nii yéen ñëpp a ngi nii kenn mënu cee nekk béykat ndaxte kenn mënu ci feru ci tubaab bu ko defee bu ngeen di falub député kenn ci ñun ñi ngeen di fat koo xam ne kii xamul dara ci lu xew ci seen i itte xamul dara ci seen i problème xamul dara ci seen i itte xamul lu béykat yi nekkee xamul luy gobar jaas yi xamul dara ci loo xam ne lii dina waroon na ko xam bu ko defee da ngeen di fat li ngeen daan tuddee tubaab bu ñuul ca bu jëkk moom ngeen di moom ngeen di fat ndaxte nee nañu assemblée nationale fa ñuy toog fa ñuy dem ci tawate nee nañu néegub tawatukaay ba ay tubaab la ñu fay wax kon nag ku fa waxuli tubaab rek ku fa mën nga ñëxal ci tubaab doo fa mën a dem ba tax na bu ngeen dajaloo yéen ñëpp tey di waa Daaru Salaam war a